ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي ولنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. lii moo di xasiida ak Sëriñ Tuubaa gi ñuy tudde Baxbaxa. seen ndongal daara di Alioune Badara Ndiaye war a ànd ak yéen ci firimi ak andi ci ay leeral ànd ak xam-xamam bu néew lool ak gàtti aliwoom, waaye sunu yéene rek mooy fexe ba di topp xasiida yi sëriñ bi, rawatina yi nga xam ne mbokk yi danañ ko faral di yittewoo di ci leeral suñu kem kàttan ni sax mbindum sëriñ bi moom rek moo xam lam ca jublu, waaye ci ni arab di waxe ñu indi ci ay leeral rek nga xam ne ku ko jàng daal déglu ko danga ci xamee loo xamewutoon lool rek lañ ci jublu. soo dee wàllu histoire beeg taarix beeg yooyu sax taxul mu yitteel ñu, li ñu yitteel rek mooy tudd baat yi, leeral baat yooyu ni ko arab di woowee rek ci wolof ngir mu gën a yomb. xasida ak Baxbaxa mu bokk ci xasida yi nga xam ne mën naa am nga ne mooy xasida gi gën a naqaree firi ci baat, ndax ay baat yu raar yu jafe ñoo ci nekk. rawatina nag turam wi boo déggee Baxbaxa moom it mu xaw a nuru lu ñàng lool te du dara lu ñàng lu ci nekk. xasida la rek bu sëriñ bi di ñaane boroomam subhanahu wa taala lu ci ëpp ci mu musal ko ci ay noonam ak di ko ci sant, daanaka weesuwut loolu. xasida gi nag sëriñ bi ci boppam moo wax ci jamono yim ko defee. boo jàngee ñaareelu bayt wi bim naan laka xitaabi shakiran muarrixa ay ama zeyni shukraka ay ama zeyni shukrakal muarraxa. ama zeyni shukraka googu mooy 1317 la ko sëriñ bi def, kon moo ko tuddal boppam. muy xasida goo xam ne wax nañ ne sëriñ Abdul Qadir daane wax ne xasida gi day dafa am sirru boo xam ne boo bëggee loo bëgg a ñoddi ci nga ko noonu nga koy jànge, bu fekkee daa am loo ragal di ko ci muslu noonu nga koy jànge. su ko defee nee na bu fekkee ne daa am loo ragal di ko daw, nee na nii nga koy jànge. bu fekkee ne daa am loo ragal mooy da ngay jàng Fatiha benn yoon, nga jàng tabbat yada abi lahab ñeen fukki yoon la ak benn, nga teg ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili mooy suratul fiil, nga jàng ko ñeen fukki yoon ak benn, nga daal di jàng wala nga zikkar yaa muntaqimu fukki yoon ak benn. boo noppee nga teg ci xasida ak Baxbaxa gi juróom-ñaari yoon. su ko defee nee na bu fekkee ne daa am loo ragal di ko daw, nee na nii nga koy jànge. bu fekkee ne daa am loo ragal di ko daw di ñaan suñ borom musal la ci, incha allah nee na kon noonu nga koy jànge. bu fekkee ne nag dafa am loo bëgg di ko wut, kon bee ma waxoon moom jàppal ne mooy dafa am loo ragal bëgg suñ borom musal la ci, moom la ñu tuddee ak dafa mooy jañ. bii nag mooy daa am loo bëgg di ko wut,
li ñu tudde jalb mooy ñoddi. nee na fekkee daa am loo bëgg di ko wut bëgg cee ñaane ci xasida gi moom nii nga koy jàngee mooy da ngay jiital fatiha benn yoon daat ciy teg alam nashrah suratu sarh mooy alam nasrah nga jàng ko ñeen fukki yoon ak benn nga teg ca suratu nasr mooy isaa jaa nasrullahi ñeen fukki yoon ak benn nga daa di zikkar turu yàlla wi ñuy wax yaa razaaxu juróom ñetti yoon boo roppee na nga teg ci xasida ak Baxbaxa juróom ñaari yoon nee na bu fekkee ne da ngaa bëgg a ñoddi am loo yittiwoo di ko ci ñaan noonu mooy sekare bi wax jooju wax nañ ne sëriñ Abdul Xaadir moo ko wax mel ne bari na ci xasida yi sax ñaare buñ ko móolee dañ ciy def wax jooju incha allah noonu rek lañ ko tuxale xasida ak Baxbaxa li ci nekk ci ay histoire ci lan moo taxoon sëriñ bi taalif ko wax ji bari na lool kon loolu taxuñoo jóg dañuy dugg rek ci jëmmi baati xasida gi mi ngi tàmbalee ci bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima loolu dafa tàmbalee ci turu yàlla ni mu ko baaxoo defee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon bépp mbir bu am solo bu ñu yaakaar barke boo koy def te tàmbali woo ko turu yàlla bismillah nee na jëf ja day yàqu day manki mi ngi mel ne nga defar sa lekk gu sell gu baax ñu ñëw xëpp ca deret wala ñu xëpp ca ay tuur ndox mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni nu ko alquran digalee ca suratul ahzab inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu teg ca nag alquran mooy xasida gi liñ ko tënkee xasida gi dafa am ay baati alquran yuñ ko tënkee mooy xul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum boo xoolee xasida gi noonu lañ ko tënkee boo doon jël benn araf day jël xul gi tàmbalee ci moo tax xul gi mu wax ne xalabtu kulli li karimin wabbaxa tawbiixa ikramin waxultu baxbaxa daal di jël laam gi wax lakka xitaab yi noonu nga koy toppee ba ca kum gi miim gi muhammadin lay doon insha allah façon taalif boobu sëñ Tuubaa moo ko njëkk a def amul kenn ko fàttaliku ne mas naa taalif jël alquran jël ab aaya di jël wenn xaraf ni ca def ay bayt ku dul sëriñ bi bokk na ci ay jagleelam ci lu ñu xam xul maa ya'buhu bikum rabbi lawla du'aukum ma nga nekk ca suratul furqaan mooy laaya ju mujj ji sax boo jàng saar woo ñu tuddee suratul furqaan boo jàngee ba ci aaya ju mujj ja aay bii nga cay fekk des na nag daa jël rek qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum aaya ji lu muy tekki boo demee ca ad-durarul mansuur fi tafsiri bil ma'suur jëlee nañ ci ibnu abbas radiyallahu anhu mu wax ne suñu borom daa wax ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum maanaa suñu borom de budutoon ak seen ngëm yàlla gi amut ci yéen soxla maanaam suñu borom bi mu leen bindee ngeen gëm yàlla dafa fekk ne dafa am soxla ci yéen waxuñu rek soxla woo déedéet maanaam daa yéen la defal taxsiis defal leen teraanga rek binde leen noonu ngir ngeen di ko jaamu waaye képp koo xam ne ab wedd ko yàlla nga yàlla amul ci yow soxla waaye yàlla moom amul ci soxla kenn ngir mottali ko déedéet lawlaa du'aukum baatub du'a day firi ñaan moo tax boo demee ci yeneen waxi ba ci tafsir boobu ad-durarul mansuur boobu nee na suñu borom nee na bu fekkoon ne du ngeen ma ñaan day kon awma ci yéen soxla am na ñu ne bu fekkoon ne du ngeen ma jéggalu maanaam dama leen a bind ngeen di tooñ jéggalu yi ngeen di jéggalu budutoon ak loola kon ma ne awma ci yéen soxla kon suñu borom ñaan ko am na solo lool dem ba ne budutoon ak li ngeen may ñaan daanaka du ma am ci yéen soxla ndax ñaan lu bari da cee nekk day tegtale ngëm yàlla ndax ki ngay ñaan da ngaa jàpp ne am na
ki ngay ñaan jàpp nga ne kon tëliwul dara, ki ngay ñaan jàpp nga ne ku am la. boo jàpp ne yàlla amut kon jërut nga koy tàllal loxo di ñaan, ki ngay ñaan yaa nga torox lu jëm ci moom, moo tax ñaan am solo. kon aaya ji moom loolu la ci waroom xam-xami tafsiir yi wax. kon aayab ñaan la suñu borom di soññee nañ ko ñaan, moo tax Sëriñ Tuubaa di ko ñaan fii. xasida gi mi nga tàmbalee fii mu ne xallabtu wëlbatinaa man Sëriñ Tuubaa kulli sama lépp. ñu ne ko foo ko jëme mu ne li karimin jëm ci aji tedd ja muy suñu borom subhanahu wa taala. wabbaxaa kook jajje na mooy corriger. tawbiixa ikraamin jajjeek aji teral wala boog jajjeek teral. tawbiixa ikraamin jajjeek teral mooy corriger boo xam ne teraanga la. waxultu ma wax ne baxaa eskay nee na sama mbir yëpp wala ba dinaa ko jëme ko ci yàlla moomu nag léeg-léeg mu corriger la te fekk corriger ga teraanga la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan bari na ay aayaat yoo xam ne suñu borom dana ko waroo woon a def lii nii nga ko waroon a defee, waaye loolu jubluwu ci ngir ñàkkal ko solo wala ngir corriger ko wala corriger goo xam ne da koy wax ne ko mënoo dara wala xamoo, déedéet. kon léeg-léeg nit def dara nga ne ko yaa def lii mu ne waaw ne ko ndeysaan tabaarkàlla waaye xam naa boo ko defoon nii boo léegi li def nii dégg nga loolu teraanga la. waaye corriger goo xam ne gëdd kooga lu bon lii ngay def nangam déedéet, loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala du ko def yonent bi ak jaamam yu baax yi. nee na yàlla moomu léeg-léeg mu corriger nit te fekk corriger gi teraanga la da ko yokk tawféex ba bu ëllëgee du ko dalati waaye du ko gàccaal. mu dama ne maa ngi wëlbati sama mbir jëmee ko ci yàlla mi nga xam ne aji tedd la joo xam ne dana jajje waaye jajj goo xam ne jajjuk teral la. ma ne iskay mooy lii de amul moroom lakka ñeel na la yow yàlla xitaabi sama waxante mooy di wax jëme ci yow. shaakiran mbir mu may aji sant la mu arrixaa cant goo xam ne dañ ko maanaam gu ñu taarixal la. mu arrixaa cant goo xam ne gu ñu taarixal la wala boog waxante goo xam ne waxante gu ñu maanaam gu ñu taarixal la wala boog boo ne mu arrixa day nekk ismu fa'il mooy gu aji taarixu cant goo xam ne dafa taarixu. mooy ay li ma ci jublu rek mooy ama say nii sukraka atum sama taar mooy sant la, waaye loolu chiffre la ci jublu. ay ama zayni sukraka atum sama taar mooy sant la al mu arraxa gadi guñu taarixal. kon fee ismu maf'ul la fii di ismu fa'il. maanaam ama zayni sukraka boo ko wàññoon wàññi abajada day tolloog 1317 at moom lañ wax moom la sëñ bi defee xasiida gi. maa ngi lay wax ak yow goo xam ne ak cant laa lay ci def, waaye wax ji may wax ak yow day wax ju am taarix la. wax na dëgg ndax ñun ñi ngi nii di ko nettali di ko waxtaane te ba mu ko defee yàgg na, kon lu am cosaan la. moo tax mu tudd at ma ne at moomu nag moom la ñu def xasiida gi al mu arraxa la di lu ñu taarixal la di lu ñu bind ngir ñu di ko nettali. li ma lay wax mooy lan mooy maxawta far nga yow yàlla anniya walif ma arriya ngistal wal bazaxa ak rëy-rëylu yaa qaahiran yow yàlla mi aji not yaroodu kook dana tàggat man képp koo xam ne te bazaxa beew na. suñ boroom yaa ma musal ci jikko yu bon yi li ñu tudde ar razail, yaa ma ji musal. yaa ma defal jikko yu tedd yi ñu leen di tudde al fadail. lépp luy ngistal ak rëy-rëylu mi nga xam ne moo alagoon iblis ak bew nga xam ne moo alagoon qaaruun inna qaaruuna kaana min qawmi muusa, loolu lépp yow yàlla mi aji not ja yaa ma musal ci yooyu yépp. kon yooyu jikko yu ñaaw la suñu boroom moo ko ci musal. mu ne ko amattanii ray nga ma xataa daxaltu ba ma dugg al barsaxa barsaq.
loolu nee ñu waxi tasawuf la suñu boroom nit yi tasawuf yi am na xeetu rey gu mu leen di rey sëriñ Chambay radiyallahu anhu wa ardaahu nga xam ne day ko yàlla may ci tasawuf doon na tudd ay deegu wert deegu xonq deegu bula am na xeeti dee yooyu mooy lan mooy boo demee ba nga xam ne ñii dund bokkatoog ñoom gis-gis bokkatoog ñoom xalaat li ñu defe ne mooy àdduna loola du dara ci yow kon dafa mel ne yow dundatoo ci ñoom dafa mel da ngaa dee ci suñu borom subhanahu wa taala mu def rey nga ba ma mel ne ku dugg baar sàq fali yahab kon nang ma may an kull wala boog fali yahab nang ma may barsaxaa kiiraay an kulli soo di walis lépp lu ñaaw maa ngi lay ñaan lépp luy lu bon lu ñaaw rek yàlla nag ma defal kiiraay sama digganteeg moom luy kiiraay mooy baaraas wa ja'alna baynahuma barzaq wa xijaaban mastura haasa asbun furaatun wa haasa mil'un ujaajun nekk alxuraan di nettalee bokk na ci kiimaane yàlla mooy génn géej goo xam ne dafa am ndox mu neex ak ndox mu saf xorom mu def seen diggante ab baaraas kon loolu barsaxaa googu loolu lay firi kon boo seetee ci bayit bi da nga ci jàngee rafetug wax mooy barsax bu njëkk gi mooy barsax mooy wa min waraihim barsaxun ilaa yawmi yubxasoona wa min waraihim barsaxun mooy nit ku gi bu xasee ba dee naan suñ borom delloowaat ma àdduna ñu ne ko déedéet yow moom barsax rek nga jëm da ngay jëm barsax mooy foofu nga xam ne ñi dee ñëpp ñi faatu ñëpp yàlla ne leen yàlla yërëm barsax la ñuy toog duñ demeekoon yowmal xiyaam bu magga di xaar ba ñëpp faatoondoo ñu doog a dekkil ñëpp ñu dem ca bis penc diggante boobu ñu toog nag mooy barsax bu dee barsax gi mu mujj wax nag mooy baaraas mooy marajal bahrayni yaltaqiyaani mu ne baynahuma barzaxun mooy ab nekk na seen diggante ñoom ñaar ab baaraas suñu borom ku bari xikma la baaraas boo xam ne dee su ko gis kon loolu lay firi mu ne yaama faat ba ma dugg barsax ci faatu tasawuf kon nag lépp lu bon nag ma defal am miir bu dëgër baaraas bu dëgër sama diggante ak moom ba du ma jege fenn mu ne ko yaa man yow yàlla mi nga xam ne yu liinu da nga nooyal da nga tàggat kulla tawdin bépp doj samaxaa boobu yëkkatiku na a tawdu jàngeen ci alxuraan ka tawdil asim yëkkati ndox ma ba mel ne montagne bu mag yow yàlla yow mi nga xam ne montagne yu mag yi sax man nga ko nooyal ba mu nooy lam ci jublu rek mooy bépp yéefar bu bon buy tëtalu boo xam ne dafa féttéerlu bëgg a lor jullit ñi yow yàlla man nga koo tàggat ba mu nooy man nga ko alak moo tax mu ne ko yaa man yow yàlla mi nga xam ne yu liinu da nga nooyal kulla tawdin bépp montagne bu dëgër samaxaa boo xam ne kawe na yëkkatiku na dakkan ba mu mokk rumbux dakkan kalla isa dukkati laro dakkan jàngeen ko liq xar yàlla nag ma notal kulla jaanin bépp aji tooñ basmaxa boo xam ne rëy-rëylu na suñu borom noon yi nga ma booleel képp koo xam ne dafa ñëw bëgg a yàq sama liggéey di ab tooñkat di bëgg a yàq diine yàlla ji yàlla nag ma ko notal ndax yow yàlla kat man nga ko ndax doj yu kawe yu rëy yi sax man nga ko mokkal ba mu mokk rumbux maanaam mooy nit ñu bon ña jiitu woon mel na Firawna ak ña ko nuru yàlla ne leen yàlla doolee rëbbu mel ne ñoom Abu Jahlin nga xam ne lu ne jaral ne leen ko ci ak mbon suñ borom moo leen xëy bis alag leen ba ñu mel ne mësuñoo am mu ne kon maa ngi lay ñaan yàlla nag ma tàggatal sama ay noon xësida ak ñaan la mu ne kuffa yàlla na nga fekk anniya walif ma mooy yàlla nag ma musal kulla baaxin bépp aji bew jafaxaa joj féttéerlu na tey ndamu jafaxaa joj féttéerlu na wala joj ma ngay ndamoo boppam rek yàlla nag ma ko alagal bi sayfi man ci jësi ka nga xam ne man lam yuti'aka ku la toppul afaxaa mu dóor ko jësi ci bopp mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne daal dafa féttéerlu di beewlu di ndamoo aw askanam wala mooy ndamoo alali boppam amul benn cër ca yàlla kooku yàlla nag ma ko dóoral jësi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bi mu fi nekkee day dëgg la baaxoon na ci nit ñi baax ñi waaye ku daa ñëw di beewlu ak di caaxaan
dana la alak la Sëñ Tuubaa doon wax ca maanaam muqaddimaat ba wala boog ca ra'iya ba ne kilta yadayhi laha sa'yun tulazimuhu baslun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru ku ñëw di indi ak mbaax fekk fi ak mbaax waaye ku ñëw di jaay ak bew ak féttarlu rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alak la ci coobare yi yàlla suñ borom kon yàlla nag ma fegal bépp aji bew yoo xam ne dafa féttarlu nga dóoral ma ko jësi ji yonent ba daan dóor way bew ña te yow nga baaxoo kaa dóor képp koo xam ne dafa féttarlu ba topp la bi say fi man ca jësi ka nga xam ne xat xallada béelal na mooy saxal na atta awuxaa jublu gu sell ga làkk ñeel la yow yàlla wa man xaalafuuka te képp ko wuuteeg yow daw waxaa mu toroxal ko jësi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mooy wax moom la doon wax ca geneen xasida ga inna rasula la sayfun yustanaaru bihi muhannadun min suyufillahi battaaru moo yor jësi yàlla ji nga xam ne képp kuy féttéerlu mu toj sa bopp moo tax ma ne ca jësi jooju nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon moom mi nga xam ne ak jublu goo sell la am ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ci alak yéeféer yi nga xam ne dañuy wuuteeg yàlla ay digalam ak ay tereem mu ne aawayta nii tàpp nga ma muy féetale nga ma lakka ci sa bopp yow yàlla bii ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga ma xëcc boole ma ci sa bopp ci daraja yonent bi fa shayyaxa te nga seexal ma nag yow yàlla yaa ma seexal Sëñ Tuubaa ci moom lañ ma sa déggee koo xam ne moom dane saa borom subhanahu wa taala moo ko seexalal boppam bi jaahi yaa ngi ko def ca daraja yonent ba yaa xayra haadin yow ngën gi aji gindee shayyaxa kook seexal na yaa ma boole sa bopp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ma nekk njiit def ma nekk kilifa insha allah iqhar yàlla na nga not kulla man képp koo xam ne taballaxa rëy lu na bihi ci barke bi yonent bi lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa wali yëhab te yàlla nag ma may mux ji la saylin lu gàccaal am yol jalaxaa boo xam ne bëmb na bay tuuru bëmb na ba fees bay tuuru maa ngi la ñaan yàlla nag ma notal sama noon yi nga xam ne ay way rëylu lañu te yàlla nag ma may loo xam ne moo ëpp duusi géej gu fees bay tuuru yàlla nag ma may yoo xam ne moo kawe loolu lépp yàlla na nga ko def ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bihi goog nga gis iqhar bihi mu ne bi jaahihi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dax dixaa yàlla na nga toroxal lii ñeel ma idaaya samay noon yaa man yow yàlla mi nga xam ne xabat fa ngëpp nga danga téye bu dëgër jekku nga rek ci sa kartan kulla man képp koo xam ne te daxaa ngëbu na képp koo xam ne dafa téye boppam ba du topp yàlla suñ borom subhanahu wa taala yàlla nag ma ko alagal ci sama noon yi ci barka bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaa wax ne lépp ci sa ngëb la nekk mooy lépp ci sa kartan xabdatuhu wa samawatu matwiyatun bi yamini nga xam ne lépp dafa mel ne ci misaal buñ mënoon a misaale yàlla ne dafa am ab loxo bu muy ngëbe dara dafa mel ne asamaan yeeg suuf yeeg jaam ñëpp dañoo nekk ci ak ngëbam nu ko neex la ciy soppaxndikoo waaye yàlla deesu ko misaal ci ay loxo wala yu mel noonu kon ngëb googu kartan la ndax kii ngëb dara dafa am kartanul man koo wër waaye man caa soppaxndiko nu ko neexee kooku doole suñu borom yow mi nga xam ne sa doole ak sa kartan ak sa not àgg na foofu yàlla nag ma notal samay noon ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne kafayta nii fegal nga ma musal nga ma xëy haba ma ñuulaayu la nga xam ne te jax-jaxaa lëndëm na mina layaali ci guddi fa shakartu ma sant la
bajaxaa bay maanaa bay jaayo bajaxaa bay jaayo am na ñooñ dañ naan bajaxaa bay fecc kooku du ay teggin bajaxaa bay jaayu léeg-léeg nga bég sant goo xam ne da nga cay bëngeen da nga ciy jaayoo mi ngi mel ne ñuy jàng alxuraan ngay ming di yëngal sa bopp ndax alxuraan ju neex wala xasida yu neex nee na lépp loo xam ne lu bon la lépp loo xam ne lu lëndëmoon la lépp loo xam ne lu ñuy ragal ci guddi la yaa ma ci musal moo tax gannaaw ba nag képp koo defal ak njekk da nga koo digaloon mu sant la in shakartum la azidannakum moo tax man dama laa sant ba cant gi àgg ci sama xol ci neexaay foo xam ne dama jaayu dama sigéré dama bég ca sant ga ba di ca yëngatu mu ne maxawta far nga anniya walif ma maxawta anniya faral nga ma al aza lorja wal wasaxaa ak tër mooy tilim fa bashir yàlla na nga bégal biyee ci man kulla haadin bépp aji gindee rasaxaa kook sax na ci ak njub kook sax na ci sunna lépp luy ay lor wala muy ay taq-taq suñ borom yaa ma ci musal ba mu sori ma képp koo xam ne ku jub la sax ci ak njub ba ku ko topp mu jub kooka yàlla na nga ko bégale ci man loolu day tekki na képp ku bañ Sëriñ Tuubaa benn doo nit ku jub ñaareel ba mooy teguwoo ci ak njub mooy saxoo ci xam-xam incha allah raditu anka gërëm naa la fal tuddim yàlla na nga saxal liyee ñeel ma arraxaa yolomuk dundu ga arraxaa lu jàppandi wali yëhëb te yàlla nag ma may kaw nii samag nekk fatan di ascem mu sarraxaa su di suñu xettali yàlla gërëm naa la ngërëm lu sax te yow képp ku la gërëm nangu sab dogal lam daa wax yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru saa borom boo ma joxee day ma sant la ndax loolu mooy li nga ma digal ci xéewal goo ma jox lan mooy sant mooy bu la yàlla defalee xéewal nga faye ko topp ndigalam yi nit ku rek ne ak cant mooy alhamdulillah kese déedéet alhamdulillah looy feeñal ci làmmiñ wi la waaye sant a shukru mooy jëf-jëf yu rafet bu la yàlla defalee ay xéewal nga ne ko yàlla doo ma gën a gore julli yi nga ma digal du ma ci bàyyi dara te dana ànd ak lam war a àndal boole ci sax dinaa ko defee ci jàkka ja na nga ko bëggee incha allah i'malu ala daawuda shukra kon ak cant jëf lay doon gërëm naa la sant naa la yàlla nag ma jàppandal lépp lu jafe te yàlla nag ma def may koo xam ne koy xettali nga suñu borom rek mooy almuris mooy aji xettali ja ku mu xettali nga mucc ku mu xettali wut maasan lillahi yàlla nañ ci yàlla musal bixtu jaay naa allasi la nga xam ne salaxtuhu génne woon naa ko ci sama bopp la ma waxante woon ak yow ne la duma ko def jaayante naa ko kooko génne naa ko sama bopp fan salaxaata génn na sax ba dem li wàcceekal kare bi ngir sa jëmm ju tedd ji yow yàlla sama borom rut kon yàlla nag ma tàggatal yàlla na nga tàggat lii ñeel ma al aslaxa aji dëgër ja bopp aji tëx ja mooy ka nga xam ne nangu aaya yàlla suñ borom subhanahu wa taala waaye mooy ka nga xam ne dafa weddi yàlla saa borom subhanahu wa taala kooku yàlla nag ma ko tàggatal ba du ma mënal dara loram du aksi fi man ba loolu wala yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabila alxuraan ak wax suñ borom nee na jullit bu ak ngëm nekk ca moom ab yéefar du ko mënal dara du am ca moom aw yoon mu ne battatu wéyale naa ba tey mën ko firee dagg naa batta léeg-léeg mu firi infaas maanaam wéyal imba jàllale am mbir
mu ne battatu wéyale naa bay'a silain jaay marchandise lam yuf saxaa marchandise moo xam ne fireesut maanaam dindeesut xaq dun ab pas-pas laha ñeel ko moom marchandise ma wa abadan te ba faw lay yuf saxaa deefu ko firi deefu ko dindi maanaam nee na dafa jaayante woon ak yàlla loolu nee ñu mooy bàyyi gi mu bàyyi lu bari ci loo xam ne lu dagan la ci moom waaye mu bàyyi ko ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala yu bari yoo xam ne dagan na manes na koo jëfandikoo waaye ngir not bakkanam mu jaayante yooya ngir jëmmi yàlla loolu nag nee na jaayante googu ma jaayante woon ak yàlla ci def loolu dañu de ba léegi la ma jaayante woon ak yàlla maa nga ca te ba addunay tukki loolu du dañ mukk yaa muux ni yan yow yàlla mi nga xam ne yaa aje doylu ja saaxa kook màng na ilayya jëme ci man bardi xaa may yu rëy ya hëbli yàlla nag ma may firaaxi sama tàqali kook kulla man képp koo xam ne tabaddaqa gis na boppam képp koo xam ne dafa uj bu dafa nekk ci moom gis boppam yàlla nag ma musal ci moom ma tàqali ko ak moom lii kunta nekkaloon nga ma yow yàlla fil baxri ca géej ga fa sirtu ma mujj nekk sunduxaa di gayndeg sibi wala sunduxaa di fas wuy gudd tey aji rëy di daal nekk jàmbaar lool fa yoonu yàlla ni nga xam ne gaynde noonu la nekkee jàmbaar ca àll ba moo tax mu ne ko indal ida fa noon ya fa li ye wajji kon yàlla nag ma jëmale fa wajji yàlla na nga jëmale lie ñeel ma sunduxaa berndeel yey bàyyi ko fi yow ay bernde kon foofu gisaan nga fi ñaari sundux yooyu bii di firi gaynde wala jàmbaar ju dijji lool te yaatu nga xam ne bu ñuy xeexal yàlla moo cay man sundux gi ci tege di firi bernde ca géej ga daal da nga àndoon ak man di ma tàggat di ma tërbiya ba ma mujj nekk góor yàlla gu mag ci sa coobare yow yàlla kon nag maa ngi lay ñaan nga jox ma may yu rëy ya nga xam ne ñoo nekk fa yow subhanahu wa taala mu ne wajji yàlla na nga jëmale ilayya jëm ci man Sëriñ Tuubaa maa loo xam ne asiru dina mujj mekk faxa di aji am kartan bihi ca daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa rudli ta nga tàggatal ma kulla daahin bépp aji caaxaan xan faxa koo xam ne ma ngay caaxaane musiba a fokat boo xam ne ay musiba rek lay def ay tooxi doona kooko yàlla nanga ma ko tàggatal ba duma mënal dara bépp aji caaxaan rek mu ne saxir yàlla na nga tàggat lii jëme ci man Sëriñ Tuubaa musallisan yéefar ba nga xam ne dafa bew bay wax ne yàlla ñett la yéefar ba nga xam ne dafa bew mooy nasaraan yi nga xam ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha salisu salaasa ñoom ne ñoo yàlla ñett lañ ñooñu yàlla na nga ma leen tàggatal kooku nga xam ne dafa bew bay wax ne yàlla ñett la xat aqmaqa koo xam ne yëkkati na mënnóoral na bi an fii ca bakkanam ba yëkkati bakkan dañ koy wax koo xam ne dafa mën a rëy rëylu ñu koy tuddee yëkkati na bakkanam mustadarajan mbir mu muy ku ñu jay wa sama xaatamu yëkkati boppam képp koo xam ne ab caaxaankat la ba àgg ci muy tuumaal saa borom di wax ne ñett la kooku di kawe defe ne moo gën nit ñi nekk ku ñu jay ci àdduna yëkkati boppam ñooñu yàlla nag ma leen tàggatal ba buñ ma mënal dara mu ne wëjji yàlla na nga jëmale ilayhi jëm ca moom mooy nasaraan su bon soosi di wax ne yàlla ñett la di rëy rëylu nekk ku ñu jay yàlla na nga jëmale fa ñoom fil juyoo si ca xare ba fardaxa jiit ju rëy ju mën a fettee fardax dañuy wax ne tur la ci turu jiit yi ñu jublu ci rek
musiba mu rëy yàlla na këpp seen kaw ñoom nasaraan si ñoom ñi nga xam ne dañuy bokkaale saa borom subhanahu wa taala wa ra'sa kullin bopp képp ci ñoom irdaxaa yàlla na nga ko toj bintixaamika ci sa mbugal ku ci nekk ci ñoom daal yàlla na nga toj seen bopp yàlla na nga leen toraxal duhaa a maslumin xasida gii day ñaanu ku ñu tooñ la garibin kuy aji tumuranke saraxa koo xam ne jaaxale na ba yuuxu di sàkku ndimbal isma yàlla na nga ko déglu wa sayyirhu te nga mujjal ko fatan muy ascem mu sarraxa si di suñu xettali kii de ku ñu tooñ la tuumaal ko amul fenn fu mu wéeru mu dellu ca borom subhanahu wa taala di sàkku ko xettal ala innani arju minallahi Sëñ Tuubaa nee na duma jàmbat kenn samay mbir walastu arju wala axsha siwa maliki ma kenn ku may jàmbat wala ma koy jox sama mbir ku dul sama borom subhanahu wa taala bu dee moom nag kay moom dinaa ko jàmbat ndax mooy ki nga xam ne saa yoo ko jàmbatee mu dindi njàmbat la mu ne lii daal ak ñaan la goo xam ne dañ koo tooñ néewal ko doole mu tumuranke ma ngay sàkku ndimbal fa boroomam yàlla na nga ko dégg te yàlla na nga ko dimbali defe naa ñaan kooku saa borom nangu na ko mu ne asib yàlla na nga mbugal asaban mbugal mu tar daa iman muy aji sax xat tayyaxa boo xam ne gëlëmal na man ña nga xam ne diinuhum seen diina day diina la joo xam ne xadan ëllëg mu tayyaxa diina ju ñu bonlu la diina ju yàqu la yéefar yu bon yi nga xam ne dañuy bokkaale saa borom nee na ñooñu ëllëg da nga leen mbugal mu tar moo xam dañ ciy gëlëm wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walakinna azaaballahi sadid mbugal mu tar moo xam danañ gëlëm ñoom ñi nga xam ne bu ëllëgee seen diina yépp suñ borom du ca nangu dara wa may yabtaxi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin képp ku wut jenn diina judul diine islam ji sa borom nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam diina jooju dee su ko nangu te ab mbugal rek nga cay am moo tax mu ne ñoom seen diine de ëllëg day nekk diine joo xam ne diina ju ñu bonlu la diina ju yàqu la ajib yàlla na nga nangu ñaan bi man ci daraja yi ka nga xam ne zaala mujj na wala boog maa zaala mësta dañ bi man ci daraja ka nga xam ne maa zaala mësta dañ laysan di gar muy gaynde mef na xaa boo xam ne toj na bopp yéefar ya boo xam ne toj na bopp yéefar ya duhaa a maslumin na nga nangu ñaanu kii ñu tooñ kooku mooy maf'ulun bihi boo ne ajib duhaa a maslumin day jub moo tax mu ne kon na nga nangu ñaanu kii nga xam ne dañ koo tooñ xadimin te du kenn ku dul kii di liggéey yonante bi sallallahu alayhi wa sallama fu ni xaa kooku néewalees na ko doole yàlla na nga nangu ñaanam gi ci daraja yonante bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ak gaynde la woon ca yéefar ya di dal seen kaw ne nga xamee ne gaynde noonu la note ca àll ba noonu la ko saa borom notalee yéefar yi ba ñoom ñëpp mu toroxal leen ci coobare yàlla saa borom subhanahu wa taala na nga nangu ñaanam gi ndax moom ab jaam la rek di sab jaam waaye di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñu bëgg a dal ci koom bëgg koo néewal doole mu ñëw làqu fi yow saa borom subhanahu wa taala mu ne aatiika dikkal naa la yow yàlla aatihi dikkal naa ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dawaaman dikkal goo xam ne dafa sax ba faw ñëw naa di tagg yàlla suñ borom subhanahu wa taala ak di ko ñaan ci xéewalam yi waaye ñëw naa di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne ak tagg yàlla goo xam ne ak di ko ñaan yoo xam ne day sax ba faw waf xaxaa te toj na boppu aadaahu noonam ya toroxal na noonam ya yaa xayra adlin yow ngën gi kuy maandu faxaxaa koo xam ne toj na boppi ay noonam mu ne saa boroom dikkal naa la ci ay tagg ak ñaan ni nga ko diglee ci alquran ni nga diglee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy julli ci moom tey sëlmal ci moom dikk naa di ko def si tagg goo xam ne day sax ba faaw tey ñaan nag saa borom subhanahu wa taala
mu toj boppi yéefar yi mu toroxal leen, ndax mboolem kuy toroxal am noonu yàllaa ci gën a gaaw. li olof yi di faral di lépp naan suñ boroom moo aay ci póotum buur, ndax da koy bàyyi ba mu fóot ba weer mu taw te du ko mënal dara ak loo buur ba am doole. kawin yàlla na nga nekk li man ñeel yonantu ba nga xam ne sayfal jihaadi jaasi jihaad ja imtasaxa bocc na ko ba dóor ko yéefar ya. yàlla na nga ko nekkal ci xayra salaatin ngën gi teral bi salaamin gu ànd ak wóolu rasaxa goo xam day sax ba faawu. yàlla na nga defal salaatu salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goo xam day sax ci barkeb kookee nga xam ne te mooy jëmmi yonent ba rek sallallahu alayhi wa sallam. jësi yam daa rocc di ko dóor yéefar ya ngir yëkkati sa diine ji rek la ca jublu woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ki may wax nag muhammadin mooy muhammad man ka nga xam ne xultu wax naa fii ca àqam ngir tagg ko ne bax-baxa eskay wala aali ak ñoñña wa soxbi ak saxaaba ya wabbi xaa te yàlla na nga jàjji kulli sama lépp, yàlla nag ma jubbante jàjj ak teeral mooy taw bi xa ikraam nga mu tàmbalee woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom laay wax ay mbiram dama ko xool awma lu ma cay wax lu dul moom daal eskay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy wax ca moom day de moom yàgg nga gëlëm. sëñ bi doon na ko wax ca mawaahibu naafi' ne gaara midaadi xaara fuaadi an madxi xaadi lil budalaayi. damaa dem ba daa ji may binde ngiis na ndax yonent bi kenn mënta dab àqam, waaye sama xol nga xam ne ci la ñuy xalaate dafa gëlëm ngir rek bëgg a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu salaam nag yàlla nekk ci saxaaba yi ak waa kër yonent bi. damay ñaan saa borom sama lépp mu jubbante ko defar ko. kon xasida gi daa mel ne foofu la yam. ñu ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu nangul na ko te képp ku ko dégg mu ñaanal ki ko doon def di taalib Sëriñ Tuubaa Aliou Badara Ndiaye saa borom jéggal ko te saa borom sàmm ko te aar ko te boole ko ci ñi muy liggéeyloo boole leen ak Sëriñ Tuubaa defal nu taalibe gu nu nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kon xasida gi mi ngi jeex ci tekki bi fukki fan ak yent ci weeru tubaab bi ñuy tudde mars 2018. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi. rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi. baarik li allahumma fi xayaati wajal waadi